chaîne YouTube Asrar. dama ko présenté dama koy nuyu sëñ Mame Cheikh bàyyi la nga nuyu ñu la seetaan ci biir réew mi rawatina les Sénégalais de la diaspora nga nuyu la rek sëñ Mame Cheikh mu attaqué la tey nee naa tey dama lay jëngal tey li gars yi musta feeñal dinaa ko feeñal secret yi nga doon nëbb li ci ëpp tey dinaa ko feeñal sëñ Mame Cheikh nuyu naa la. in uridu illa l-islaaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar ñu ngi leen jaajëfal. buur ñu ngi leen nuyu ñu ngi lay fay bismillah. sëñ Mame Cheikh balaa maa dugg ci dara tey ana butéel bi sëñ Mame Cheikh. butéel bi ku nekk xam nga ne. waaw butéel bi nii nii. waaye daal gii waaw kay. butéel bi ma laaj la ko daal lu ma la ci bëgg a wax ba noppi moo tax ma laaj dem seen. butéel bi mi ngi nii di mooy li nga xamante ne mboolem koo xamante ne da nga am ndoxum siti wala nga am hémorroïde wala sa biir di ngay seere lu bari wala nga am néew kàttan. te tamit day raxas biir ba mu set wicci butéel bu am solo daal. te nit ñi xam nañ ci dara. gaa ngeen ciy woote man. man mii wax nañ ma personnellement lu jëm ci wàllu butéel bi. nit ki sax avant mu ñëw ci butéel bi dafa wax d'abord ci dalal gi nga ko dalal. tatagal gi nga ko tatagal. dalal xelam. ba noppi yëkkati butéel bi jox ko. waaw gis nga butéel bi xanaa koo amagut la ñu wax mbooleem góor goo xamante ne da ngaa néewoon kàttan soo amee butéel bi da nga bokk ci ñiy sant. jigéen ju taxawoon mënoo am doom soo amee butéel bi da nga mujj bokk ci ñiy sant. xam naa sax dana def émission yoo xamante ne ay témoignage la ñu doon. xam nga am na ku fi ñëw ñu jox ko mu jëfandikoo ko dans 3 jours. boo waatee di sant di gërëm. te bëri na fu mu jaar ñu lekk xaalisam. wallaay bëri na fu mu jaar lu bari la. man mii bi ma waxee noonu la ma ko waxee ne ma damaa bëggoon jëflanteeg sëñ bi ndax ci sa site BGTV Bourguel TV laa gisee. am na joo xam ba mu ñëwee di wax dama ko cee jox benn mu essayé na ko essayé nga ñëw 3 jours la ko jëfandikoo ñëwaat ba mu ñëwaatee da cee jëlaat yeneen ñetti butéel. basin bi butéel bi lan la. butéel bi baatin bi la wala reen nii wala baatin beeg reen yi la. xam nga reen garab goo gis am na turu suñu borom mu jàpp. te gis nga boo xamee ba yan heure ngay jóg di wut li ngay wut ak ay alxuraan yi ñu koy wutee. lépp loo ci ñaan suñu borom mën na ko faj. gis nga butéel yi ñun boo ñëwee ci kër gi ñëpp dañ koy jëfandikoo xam lu tax li muy faj li ma lay wax nii rek. moom nga ci xam mais li muy fajaare leneen ak leneen ci biir dafa bëri. dafa am nit ñoo xam ne sax pour ñu dem ay war ak nii sax dañuy toog ay fan duñ dem butéel bi day raxas sa biir ba mu set wicc da lay woyofloo lépp lu mu fekk ci nit ki da bokk ci da koy dindi ba mu set. mais butéel bi kon miracle la. butéel bi lu yéeme la di koy wax kër gi boo xoolee ñi fi nekk ñëpp kenn ku ne am nga sa butéel booy naan. sëñ garab gi fu muy jógee fii ci biir réew mi. garab gi jógul ci réew mi. ah waaw sëñ garab gi fu muy jógee. am na ci reen yoo xamante ni da ngay dem ba ci àll bi ci am na ci àll réew bi am na ci yoo xamante ni amul ci àll fii da nga def ci côté Casamance yi dugg Gàmbi tuuti am na yoo xam ne sax man yëpp mënu ma koo wutal sama bopp dama wut yenn yi li des mooy yóbbante ko ñuy indil ma ko ma boole yëpp yii nii ay garab yu baree yu ñu boole la gisoo. yenn yi am na fii ci Sénégal yenn yi côté Gàmbi nga ko mën a wute ak yooyu. waaye du leen kese. am na ñu may àndal kii wàllum kurus. sëñ bi man li may wax xam naa ko. waaw am na loo xamante ne ci wàllum kurus yaa moo waral mu mën a saafara nit ki faj ko fajun bu gaaw bépp feebar boo xamante ni mi ngi ci nit ki mu dem hôpital ba sonn mënuñu wax li ka dal wala mënuñu koo faj bu commencé jëfandikoo bi tey bi commencé gis ay résultats. parce que résultats yi ngay def ci seet. ma nit ki nee na ma jàpp na ma ci seet. gis na ma ci seet. nee na billaahi wallaahi lazi jox naa fi sëriñ diw tuddal may tur. ak diw. ba ma leen wooyee lañ ma gëj a jëlee ci téléphone. waaw gis nga seet man dama ci jël sama temps du ma ko yàkkamti. boo ma xasee jox sa xaalis ba pare ba nga yónnee ma li ma soxla yëpp damay jël sama temps moo tax bu ma lay wax mën naa laa yónnee audio sax 4 minutes. xam nga 4 minutes moom la ca nekk lépp li nekk ci yow laa lay wax. te léeg-léeg ma yónnee nit audio 4 minutes léeg-léeg ma yónnee nit audio 5 minutes. commencé ko ci boppam bi ba ci wewu tànkam bi la passé ci moom lim toll li ñëwagul te lépp dafay confirmer. waaw man de ki ma même li muy lijjanti dans 3 jours nii sax dama ko koy waxaale. lépp man boo paree moom day confirmer moo tax man c'est très rare ma seetal te ñaan lu ma ko. ndax danaa yow kay xam nga man léegi man li nga ma wax nii lépp xam naa ne moo nekk ci man nan nga ma ci mën a dimbalee la may wax. léegi nii nan nga ma ci mën a dimbalee loolu la may daal di wax bu ko defee man seet du ma ci yàkkamti du ma jël nit ñu bëri xaar leen di wax kii kenn ko ma yónnal audio 30 secondes wala 1 minute wala 2 minutes déedéet sama temps laay jël. càngat yi nga yor fii ci biir kër gi. si càngat yooyu man bëgg naa xam na mu demee. càngat daal
dañ ci yor yu wér cangat jooni jooni sangu tay mos tay bayra nga bëgg ma jox la cangat goo xamante ni cangat yi du ëpp 7 jours 3 jours nga koy sangoo commencé mos commencé gis lu yéeme man yor naa cangat yoo xamante xam nga cangat bu la ko nit joxee ma yee ci ñëpp nag mboolem kuy dem ci ab sëriñ cangat boo jëlee di ci sëriñ mun la juróom-ñaari fan nga laal ko lu man 3 fan gisoo dara këppal. waaye ci bu naan neex bu baxee xëy. bu baxee xëy. cangat day baax bu dee kaaraange gis nga kaaraange bu dee liggéey dafa war a dañ ci bis bi. seeram dafa war a woyof tool. jeex na liggéey moom amul sax ma gis nga ni muy mel ne prestement xam nga tey jii lu sa bopp métti. boo ko naanee mu calme ko mu jeex léegi. lu liggéey loolu la war a def. lu sa liggéey métti boo kiiyee dafa war a dañ. dangaa war a dafa war a dañ ba set wicc ci yow. léegi nag ci ginnaaw li ci lan lay defar loo xam ne liggéey dootu amati ci yow. maanaam dañ koy dite ba noppi dafa nit ko protection. dafa protection gis nga protection. loolu misil la. dama koy man am naa boo xam ne dama koy liggéey benn bi ñu ngi koy liggéey ci tabat ya daal. abi lahabin. moo ko bindee ubbi mii mi def ci sa tur ak sa turu yaay. doomu mooy kaani gu weex googu ñu naan ko kaani gu naa la kenn xamul. kaani cukkul yi mooy bu saf boobu noonu. moom ngay xaar ci digg bi. lem téere bi dugal ko ci. def ko téere takk ko ci sa ndigg. gis nga képp ku la liggéeyati kooku dafa rek. même bu fekkee ne takk nga téere bi sax bu fekkee ne ay liggéey ci yow ak yooyu boo ko takkee benn sa biir métti wala sa bopp bi métti wala sa yaram bi métti xam nga lu mu lay wax. daf lay wax ne am na lu nekk ci yow lu war a dañ. téere bi boo ko takkee day comme ça de vivre laa mën a wax il faut que mu signale la feebar yi nekk ci yow te bokk ci ne la demal nga sangu ji ba pare dama soog a takk. mais sëñ bi kaaraange gu wér gis nga kaaraange tamit. man bi nga xamante ne moom laa ci jëfandikoo nii ci wàllum ndomba. yow sëñ Mame Cheikh yow. man xam nga kaaraange dinaa leen ci wan bi yéeme léegi nii am na ci boo xam ne ndomba goo xam ne mën na ko joxee nga takk ko su la nit dee jéemal nii di la liggéey da nga koy sentir ci sa yaram gaw yi nga gaw da ngay gis gaw yi commencé jékki-jékki di ubbeeku du seen bopp nga xam ne am na ko nekk ci yow soo ko boo ko dugalaatee lim liggéeyoon lépp. day këpp waat ci moom. yow sëñ bi loolu ma tax yow. xaaral ma wut leen ko kay loolu waaye mënut neexut. xaar rek man xam nga man li may wax man moom laay joxe. gis nga ndomba gi ñaari tëjukaay yi lay am. waaw ñaari sëñ bi li ci kaw gi ay ñaata la lii. gis nga lii juróom-ñaari gaw la. da nga koy tëj ci ginnaaw bii ak bii ak bii ak bii ak bii ak gii. ba mu jeex. gis nga bu la nit dee liggéey gis nga fas-fas yi benn mooy jékki-jékki te jéekul nii boppam génnal nii boppam te jéeku nii ubbeeku. yow fii dala koy won en direct nga xam ne koy won en direct nga xam ne ñi ngi lay liggéey te yow bu lay liggéey da nga koy sant ci sa yaram boo tekkee ndombe gi xool nga xam ne benn ubbeeku na ci boppam. su ubbeekoo boo defee nii nga tëjaat nii xoolal nii nga koy tëjaat boo ko tëjaatee nii lim fas bu doon ku lay fas wala ku la sëf wala ku la liggéey def ko ci mbal xam nga liggéey dafa bëri nit ñi danañ liggéey nit takk ko ci mbaam wala ñu takk ko ci fas di koy mboolem lu coono bi mala woo coono bu mu xëy yëg. yow da nga koy yëg. may nga gis nit ñi dañuy sonn lool te doo xam lu tax ñu sonn war ñu liggéey nit ki def ko ci frigo yow nga amee feebaru sedd foo tëll rek. naam damay liw rek. wala fekk na dañ laa liggéey ci frigo. war ñu liggéey la yëkkati fu diis sëf ko. sa bopp bi nga mel ne sa yaram yi di diis ñu mel ne kon yet immeuble bi. liggéey xeet liggéey dafa bëri war ñu liggéey la fas la ba doo mën a yëngu. parce que lii la mën a ci biir. lii nii lu yéeme nag moo nekk. ñamal ñu ci tuuti rek. non lii moom samay secret la. moo nekk ci biir lu doy waar la nag. waaye daal en tout cas daal yii nii moom du ay téere yu ñuy bind nag naa xaaral ma leeral leen ko du ay téere. mën naa lay wax na dañ ko liggéey am benn morceau boo xam ne moom lañ ko boole fas ko ay fas bu ne am na lu nekk ci biiram. waaye en tout cas daal ku lay liggéey da ngay yëg ne benn fas bi day ubbeeku nga sànni ko ci yaram tekkul ndomb gi xool bu ubbeekoo ubaatal lam defoon lépp këpp na ci kaw. sëñ bi xanaa kon ndomb gi war naa si yàlla. waaw xam nga moom nit ñi. waaw lu baax moom. lu baax du yomb waaw lu baax du yomb. waaye yow lii man moom laay jëfandikoo. dama ko wax léegi nit ki am ku ma wax ne ma damaa déggoon ci waxtaan wu yàgg waaw ñu naan ma toog muy dox am na wala amut. ma ne ko toog muy dox de bala nga wax am waaw wala déet na fekk ne yow mi ko wax nga toog ci lu wér. ma daal ko may benn secret ci alam na sarax na ko benn masa mag ñi ñu ngi ko doon tuddee jalasa gi firi toog. jalasa gi firi toog na. ma ne ko soo ko adatee 333 la lay jox gis nga boo ko bindee ci alam na sarax
boo bindee 333 alam nasara wut 333 déem waxuma xob yi waxuma reen bi. doom yi nit ñi mën a jëfandikoo bu wut doom yi wutal ak biteel nga boole saafara see ak doom yi def ko ci biiram xool fenn nga gas ba mu xóot foo xam fu la neex nga suul ko ba. bisub set yow nga wedd alam nasrah laka sadrak. sëñ bi bàyyi noonu bu yeggal secret. kon ma yemale ko. waaw bu yeggal waaye gis nga boo ko liggéeyee ba mu àgg. ngay jëfandikoo lee di ko sangoo bu ma dee une semaine nga sangoo 14 jours yow kuy weddee de toog muy dox yow doo ci bokk. man daa am na ko ma gis nee na ma sëñ bi da nga koo gis ni waaye man de. xam naa aw yoonam ci xam-xam. bu ko nit ñi xamoon duñ ko jàppee ci ati juum li mu toog ci li mu toog yëfi mag la du yëfi ko ne. wallaahi wa rabbika. waaw loolu moom. xam-xam moom bala ngaa mën a wax dara na fekk nga toog ci lu wér. boo toogee ci lu wér daal doo ragal ku la ŋàññi doo ragal ku la liggéey doo ragal dara ndax yow xam nga ne yoon nga kaaraay yoo xam ne ku dal ci ku xëy dal ci sa kaw leneen lay wax waaye du ko ne. sëñ bi wàllu ubbeeku lan ca yoroon ba tey yor dégg naa dañ cee yor yeneen yu bees peq. ubbeeku yor naa ci yéeme yoo xam ne sax xam naa dafa xaw a sori nekk ci néeg bi. mais man am naa loo xam ne mënu ko bindalee ba pare jox la ne la wutal juróom-ñaari néewu bëy yu bokkul nga boole ko mu sangoo. ay bëy yu jigéen. bëy yu jigéen dañoo ràcc ci juróom-ñaar xaalis ak jigéen ak bayre dafa lay yomb ba yow boo méttiwut bu fekkee yow góor goo xam ne caaxaan rek nga bëgg mën ngaa dëkk muy yàlla. xanaa juróom-ñaari soo yi dafa am lu ñu koy boole. dafa am loo koy boole di ko sangoo. damay jigéen damay gàncax yi jóg bëy ci mbedd mi dàq déedéet am na leneen loo koy booleel. da ngay am xaalis da lay yomb lool nga am bayra lool siiw lool nit ñëpp xam la bëgg la te day ànd ak xaalis xam am na bayra yoo xamante ni. coow lay ànd rek mais bayra bi xaalis la lay indil ak nit ñi bëgg la ba man di tuur say rankoon ci sa jëmm ji. boo gën ngeen yow suñu naan man su ma toppee da mooy dofloo. te xam naa ne sa temps bariwul. ndax ñu lay xaar macha allah suñu naan xam naa ni doo wax ci làmb nag waaye man pour damay essayer man je vais jusqu'au bout. sëñ bi comme daa am suba. bu rëkk Badiane ak guy gi coow li nag bari na. sëñ saa ngi naan ñuy jekk nañ leen ci gàllankoor ci man est-ce que tey secret buy daan mbër am na. waaw man yor naa secret yu daan mbër yor naa ay fas yoo xamante ne nii day daan mbër yor naa xomb yuy daan mbër yor naa loo xamante ne dem da nga koy liggéey pour mbër mi nga xamante ne yow moo ñëw ci yow jox la ko beneen adversaire am du am kattan. du am benn kattan. du am benn kattan. waaye am naa di wax ci làmb kii daan ak kii daan man sama personnalité mu ëpp loolu. man du ma wax man du ma wut ci kenn promotion man yàlla moo ma defal promotion. waaw li nga def daal la. waaw man damaa am promotion. ci promotion boo xam ci suñu borom lu jógee. kon man ni affaire yu bës yi du ma ci topp pour promotion man maa mag yooyu. du ma wax ci làmb du ma wax ci football du ma wax ci dara. mais nag mbooleem yooyu noonu lu ci mën doon peeg nan ko ba teg ko ci suñu borom. sëñ mën nga ma cee wax dara man loolu leer lu ma gis man boobu. tey jii. mboolem mbokkum koo xamante ni ci ñaari mbër yi war a bëri. ci guy gi wala ci rëg-rëg. waaw kenn ngi ma ciy seetaan. mën naa ci joxe secret boo xamante ni ku ko def ci ñoom waxuma man maa koy def de ku ko dégg ci man def ko mbër ma nga ko def force yaa koy daal. gis nga bu ñëwee sax nit ñi dañuy jaaxle ci moom day yombere lool woyof lool day mel ne picc mu tawte. day nege nege waaye nag secret boobu du nekk lu yàgg lu ñuy liggéey ndax dafa métti. bu fekkee ne yow da nga ko bëgg a liggéey ni nga koy liggéeyee mooy da ngay bàyyi ba ñaari mbër yi commencé lewaatoo nga gaaw bind li ngay bind teg ko ci gaz bi di wérd sa wérd xam naa bu fekkoon ne sax yu mel noonu am na fi dañ leen koy won. wan ñu ko sëñ bi. wan ñu ko léegi si Modou dama nga indi ma sama jaas ji ma am lu ma leen won. sama jaas ji ak big bi indil ma ko ma am lu ma leen won. man moom lu leer man ci lay dox man buuru yow xam nga seen mbir. waaw ana sëñ Modou. sëñ Modou indi jaas yi. léegi gis ngeen lii jaasi la. benn aay alxuraan boo ko ci bindee comme par exemple nii. da ngeen koy jël mu leer. awlee laka fa awlee léegi nag fii la secret bi nekk summa ñun ngi dañ koy ubbi ba mu rëy summa awlee laka fii la yem léegi nag yow mbër mi nga xamante ne
yaa bëgg néewal doole sa beneen mbër mi fii ngay bind turam fii ngay bind turam comme ñoom ñaari mbër yi comme ci mën a doon bindal fii turam rek ba pare nga taqale lii tëj ko nga wut li mel ne gaz xaaral comme nga def nii. sëñ bi li nga bind loo ko woon gaz yi xool. mi ngi nii awlee lakka fa awlee. awlee lakka fa awlee suma awlee lakka. awlee lakka. fa awlee suma awlee lakka gis nga ni nga koy bindee. waaw. wala sëñ bi loolu moom yan loolu moom baati lan la sëñ bi. lii baati jinne la. lii alxuraan la. ah. fa awlee xaw ma lan. allahu akbar. tey. mi ngi jëlee aqsam bi yawmil xiyaama wala aqsam bi nafsil lawaama fi la nekk. allahu akbar waay. léegi nag xam-xam waay. gis nga lii boo ko defee nii. après da ngay taal gaz nii nga koy tegee boo taali gaz xaaral moo leen tuuti rek nga di ko werd wi nag lim bi. lii mooy lim bi léegi nga def nii. léegi nag fii ngay teg turam. su ko defee yow nga yor sa kurus di wérd yor sa kurus di wérd aay bi ngay wérd lim bi nag dama koy nëbbu pour ndaxte dafa xaw a dansé tuuti. léegi wérd gis nga diiraa bi ñuy léewtoo nii mbër mi nga teg ko fii nga dugal fii turam di ko def mbër mi day tàyyel day yembare kenn du xam loo xamante ni moom lay nuroo du mën dara yow nag balaa daraa xew nga fekk ko fa daan ko. balaa dara xew nga fekk ko daan ko comme nii leen koy liggéeyee te xamante ne xam-xam daal am na waaye kii daan ak kii du daan ak kii ak ñun ñoo mag yooyu. lii de nag mooy li wala fi naan faaf xam nga sëñ bi bilaay sëñ bi yemuma la c'est que des fois. damay bëgg man li may wax ci sëriñ bi mu nekk keroog ñëw naa fi ñu wax ci ilmul asraar. nga taxaw fii. war nga ni que peeg nga xam-xam bi. bu ñu waxee ci diggante fas ak ndomba da ngay indi wane. tey war nga fi tey beneen secret en direct. su ma ñëwaatee ci secret jat nag la ñuy wax jat. jeex na gis nga secret mënoon nañ di waxtaan su ma la fasee nuyu. du ma noppi di wax di may ay secret. ñu def ko pendant 1 heure de temps secret bu ma jógee dem ba ca des secret bu ma jógee dem ba ca des fi mu toll li tax ñëpp bi wàllum kànnaar. billaahi wa rabbul kaabati. kànnaar ñu bëri da ngay dégg ñu koy tudd mënuñu ko. man naa boo ci liggéey loo xam ne ma xamal doo moo jox tur doo ma jox sant doo ma jox dara bantu jàkk xam nga jàkk. jàkk ñeente gu néew. ci ngay dem nga daggal ma ci tuuti lu man ñeent daal loo xamante ni boo daggee lu toll nii xam ne mën naa ko dagg ñeent dagg-dagg. benn ma def ko ci koñu xomb bi benn ma def ko ci koñu xomb benn ma def ko ci wet gi benn ma def ko ci wet gi. ka xëy aw nag guddi la xëy aw te bu koy aw soo du sol yéen. maa gisee bu ma ko liggéey yow doo ma jox tur de man xombali laay liggéeyal jox la. kànnaar bi ci boppam. jox la yow koo am ci moom soxla yaay wax li ngay wax tëj doxut ci jigéen kese de même nit ki bu la yore leen xaalis lànk bañ laa fay boo ko defee mu fay la sa xaalis nit ki bu dee sa patron yor ay milliards te yére wala dërëm di dem fee di fa def ay sàmmay mbayaan di la fay weer 50 000 wala 25 000 wala 30 wala 100 000 te nga am ay projets yoo xam ne mënoo ko mën na la cee jàppale jàppale te ngeen liggéey man ñetti at wala ñeent at jàpp juróomi at léeg-léeg nga gis ñoo xam ne dina liggéey fukki at soo nee fa ràpp sa patron bi xëyal su ko ne ko ñaari million ngaa soxla mu yëkkati ko jox la ko. ku mu neex ñëw essayé sëñ. ku mu neex ñëw essayé. baax na. bant jaag kese nga may indil ak kànnaar bi ma la laaj ni mel nga toog ma jox la liggéey ko ñu la demal boo ma jox benn tur li nga mag ñi bàyyi woon ñi ngi wér. ba léegi ñi ngi am ba léegi. li may wax rek man damaa yërëm ñi ñaan la ndax ñoom gëm nañ ne man li tax ñu neex mooy ba léegi gëm nañ ne ñaan am na. waaw te sa jàpp sa dafa am ndeysaan. ñoom dañuy dem ci téeméeri sëriñ yëpp ndax leen ñu gëm ba léegi ne ñaan am na. léegi nag waaye nag li ñu koy waxee ku yàgg a sonn daal da nga dem ba day yekkay faj sa mbir. wallaay ndeysaan wallaay. da nga dem ba day yekkay faj sa mbir moo tax bu ngeen yàggee bu ngeen gisee may def vidéo yi da ngeen dem ba xam ne ñii naxe ak ñi du naxe. te nag résultat yàggul nag nan waxante dëgg te yàlla rek. nit ki moom bu la laajee sa xaalis nga jox ko seen résultat wut bu yàggee ba yàgg wut ëpp juróom-ñaari fan. 3 jours lépp lu nit di réglé wu xaaj na ci mën na cee réglé 72 heures. 72 heures ngay jox lépp jale du ko passé. li gën a tëj ñëpp muy noog dama ko ci def li gën a tëj ñëpp mooy
ubbi nit ki wala defal ko bayre wala yëpp dama ko ci def nit ki bëgg a tukki wala aw kayit wala dara ay kayit moom gis nga Faatihatul Kitaab juróom-ñaari aaya ci nekk su ma la ko bindalee ba pare dugal ci la xalqu samaawaat wala ardi akbar min xalqin naas walaakinna aksara naas laa ya'lamuun aaya bu ne ma dugal ko ci 25 fois wut wëttéen comme ça kii bi fël wëttéen bi fi muy saxe noonu nga daan dagg ci yooyu yu weex yooyu noonu nga dagg kooraay bi nga dagg ko noonu ay kayit moom dama ko ci génnee ni mu gën a gaawee yow nekkal fa am wëttéen rek moo la joxee càngat bi ak yi ma war a ànd yëpp nga dem dagg ci kooraay bi noonu rek boole ko moom ma wax la ñu ngi koy jëfandikoo nga jëfandikoo ko da ngay am ay kayit ci nu mu gën a gaaw moo xam permis ngay xëccoo wala permis nga bëgg surtout ñu nekk Europe nga xam ne ñoom permis da leen a jafe loolu ndax yow dama ci am ay résultats yu bari pour am fa permis lu jafe-jafe la dama ci am ay résultats yu bari moo tax mu ñëw sama xel nii sax su ma la ko defee wala nga bëgg ay kayit nekk fenn yàgg fa loolu amu kayit su ma la ko defee tamit nga am kayit macha allah muy noonu sëriñ Mame Cheikh yéen internet yéen a ko bëgg man yéen a ma koy laaj man ngaa leen du ma leen ko imposé man dama leen ni indil nitu qualité gaañaa ngi noonu tànn leen waaye ndokk bi ngeen ko tànne ci ay mbiram ci mën a accueillir gan ci mën a déglu borom soxleeg borom aajo yi ak ci mën a taxaw seen mbir ba yàlla defal ko ci ndam lu wér la yor yëfi mag la yor yorul yëfi mu ne sëñ Mame Cheikh looy tàggoo gaay waaw kon mbokk yi ñu ngi leen di santaat bu baax di leen gërëm di wax ne danañ defaat yeneen émission yoo xamante ne ñi fi jot a jaar te am ay résultats ñoom la ñu teg fii ñu wax li nga xam ne moom lañ fi gis nga xamante ne ñaan yàlla lu sell la ñaan yàlla képp ku ci bokk da nga ciy war a génn ba set ci wécc du lu ñuy dajale ay xaalis du lu ñuy naxaate du lu ñuy kii sëriñ bi yow yaa war a waree aw yoon sax waaye kenn wër laa dégg ci yenn yi buur nag yow li ngay def lu am solo la ndax gis nañ la doo ànd ak ku bëri caaxaan doo ànd ak kii yow ñuy dimbali nit ñi même ñi may woo sax dañ lay sant bu baax di la wax ne ñëpp xam nan la man dama koy wax nee naa client yi mën lañu bëgg waaye sëriñ si nañ mu yërëm dëgg ndeysaan ndax client yi may jël seen téléphone bu loo xam ci diw wala bu séqoon nag diw nangam kon sëriñ si nañ ma yërëm bu client bi waxee ak ñoom noonu ko def comme ni ñu koy defee dëgg la mooy dalal nit ki déglu ko taxaw ci ay mbiram li ci yàlla di nangu ñu am ci njort yi dina ko nangu li ci mënu nangu ñu jaar ci benn bunt rek waaye en tout cas clients yi gërëm nañ la moo xam Italie la Espagne Australie France Danemark Turquie Maroc Tunisie Sénégal ay diaspora bi gërëm nañ la yow si Mame Cheikh jërëjëf jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh